maa ngi ñaan ci màgguk yàlla sunu borom subhanahu wa taala, borom asamaan ak suuf, borom rab yeeg bay mag jinne yi, borom taw beeg ngelaw leeg janaaw yi, borom naaj weeg ker gi, borom kun fa yekkoon, borom kun fa yekkoonu haaji min ka bilaay xeexsin walaate haaji aji tegg natt aji teggi natt jàlla màgg na xasami saani aji màgg mbir ñoo ngi koy ñaan ci màggam ak sañ-sañam ak kattanam sunu borom subhanahu wa taala natt bii nga xam ne moom la teg waa Sénégal muy Macky Sall te tegoon ñu ko atum 2012 ba 2018 gii ñu toll yàlla na ko yàlla teggi la 24 février 2019 insha allahu rabbi fexe yu mu mën di def wuruj yu mu mën di def diil yu mu mën di def parnance yu mu mën di def yàlla na ko yàlla weer nu raw ne weeree yaay jàmme bu amee ak dëgër bopp nag yàlla na ko yàlla def neb def loraa bëgg boo si barkeb Cheikhul Khadim barkeb weeru safar wi ñu mag ñu nekk barkeb xëssi de Serigne Touba yi bind ci loxe boppam te Serigne Massamba maas ko waaye di ko ñaan ci mboolem xëssi de goo xam ne Serigne moo ko bind te tëlbe Serigne Touba yi di xëy di ko jàng Touya Badieg yiweeg yëpp yàlla na ko suñu borom ful xëpp ci réewum Sénégal jëleel ñu fi Macky Sall mi nga xam ne naatange jo ànd ak bekkor la te Cheikh Abdoul Ahad neewoon na naatange jo gis bekkor lay àndal day mujj xëy woo kongo di leen ñaan xéewal ñoo ngi ñaan yàlla le 24 février 2019 yàlla na ñu tegal ki gën ci réew mi te di ñu jariñ dëppale ko ki ñu gënal tam ànd ak xéewal bàyyilaat borom belal nee na xéewal reen la boo xam ne ca àjjana la sax te xam-xamub doomu aadama ëgg fa ba mën koo dog na ko ñëpp ñaan na ko jullit yëpp ñaan na ko tëlubee Serigne Touba yëpp ñaan mboolem koy jàng alquran ak xësida ñaanalal sam réew suñ borom jëlal ñu fi Macky Sall jàmm réew mi son na lool ku mën a xëy jàng wakaana xaqam nag comme neen koy defee boo àggee ca mën na xalaa xaari xisil xurofi bi maa yàq fa sànn min xurofi ñu ngi lay yalwaan nga baamu ko ngir yàlla ñaan suñ borom mu jëlal ñu fi Macky Sall jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb màggalu Touba gi ñu dëgmal yàlla nañ ko fekkee tatal ko te man ko màggal gi ñu dëgmal yàlla na nekk màggal gu mujj ci jiite gu Macky Sall jiite réewum Sénégal ku mën a jàng sindi boo àggee ca mën naa xal boo àggee ca wada meran kulla ahda inta door bina xablal wusoli lana yalaxu yalaxu ñu ngi lay yalwaan nga baamu ko juróom ñaar yoon xudan wa rahmatan min allahil badi xayrun min adunia uma fiha jami lu ñu lëjal na ne ko ca sànni ba dootuñu ko gis mbaa amu labal ko mu ne mes ki nu gisee la ma tax